di si teg daal si barkeeb yent yàlla Muhammad feebar képp ki ci nekk yàlla na yàlla saafara la liñ première étape boo xam ne nit ki dana si mën a sukkandiku pour def lim bëgg mooy wér boo ko amut doo def dara doo tal nit ñi tal nii takki jabar tabaxi kër dawali oto di toog di waxtaan ak nit ñi am xarit am sa jubóog say doom jubóog say famille lépp feebar da koy dindi nit ñi di la daw surtout nag nga feebar boo xam ne day wàlle wala nga feebar boo xam ne dafay am xuróowun ay góom ku jeexut ci yàlla dëgg li may def rek mooy daw la kenn rek mooy taxaw sa pegg muy sa yaay mooy taxaw sa pegg wala mbokk yi la jege waaye soo amul sens sa baay sax dana la daw waaw gaafal la sikkal la nag yent yàlla Ayuba ku nekk xam na ne nixmal addu innal awaab si moom la wàcc te lu ko waral mooy feebar boo xam ne moo ko toppoon ba benn soxnaam sax dafa dem kër ñibbi kër baayam xaawa ba moo fa des di ko toppatoo këram mu ñàkk xalalam ya ñàkk këram ya ñàkk lépp lu mu xamoon te seytaane moo ko wal jamono ji muy sujjóot di julli mu am ay góom ay sax topp ko moo tax nga gis ne du képp ku feebar rek dangay dem sax yi nag dugg ci yaram bi yëpp ba coono bi da ko daan yóbbu ba sa àll ba la ko daan soxnaam fekk di ko suturaat di ko def muy lekk ba sax yi nag laal xol bi mu binj li may wax nii nag sama papa moo ko nettalil ci ngóobam sunu mu binji bi mu binjee yàlla na ko dangay caalit pour ñi nga xam ne seen xam yàlla yeggut ci yenn bërëb yi nga xam ne soo déggee ñi la yàlla nee dangay caalit waa kon daa war a daan wax ak yàlla wala yàlla daa ñëw ni cirib wax ak moom déedéet dafa am maqaam ci maqaam yàlla yi foo xam ne bu fa nit ki yeggee fa ay nama kuntu fa sama waccu laa foo mën a jublu yaa ngi jubloo jëm yàlla looy dégg ak looy gis yépp baatam nga fay déggee moom nga fay gisee kon kooku xaatir buy jógee ci moom war laa jubal ci pay bi du la sori nga gis rek dangay gis rek ne binj bi manqué la ci yow rek nga wax ak sa bopp mooy li yàlla wax ne bu fi anfusikum afalaa tubsiroon kanaa xool moo seen bopp du ngeen ma xool ci seen bopp nga gis nag beneen màndu maarifa génn lii nag du woon ne duwaanu nubuwa rek ko am du woon ne yonent yi rek ko am du woon ne yonent rek moo mën a wax ak yàlla wala dégg kàddu yàlla wala jubbanti ko ci nuuru ilaahi déedéet nit dana liggéey suñu borom ba yegg fa nga gis nag beneen aaya di la wàccaat mu ni was jud wa xajri bi su jootal ndax nga jege ma nga jëlee fa nag ci saw xel nga utiliser sa xel koo xam ne ci kaw nga ko def kooku kay booy sujjóot ci kaw nga war a sujjóot wala nga naaw fekki ko waaye kooku danañ la wàccal ci suuf mooy tax nga jege ma kon ana luy wàcc la ñuy xam lan mooy sujjóot foofu nag fa lay problème yi commencé démarrer mandi maarifa yi commencé tasaaroo nag ku nekk ak dégg-déggam nag yàlla nañu yàlla xóotalal ci dégg bañ dégg ay alquraan yi bu mën see jaamu yàlla
nga gis nag mandi maarifa yi commencé di tasaaroo ku nekk di am dégg-déggam weerante jog kuréel yu bari yee daal di génn maanaam ku nekk ak sa kuréel daal di génn mën naa lim kuréel ya wasjud wa qatari bi su jotal nga jege ma kenn ki moom lim jàpp mooy boo toroxloo sa bopp rek jege nga yàlla kenn ki jàpp ne déedéet yàlla moom daa soriwut ba nga koy jëlee ji fële waaye boo sujjeetee rek tiim nga ko ci biir suuf si am na koo xam ne moom dégg-déggam foofu la moo tax am na ñoo xam ne liñ moo tax nag kuréel gee génn tabax ay xërëm ndax su jotal nga jege ma jàpp nañ ne kon ci suuf si la ñuy tabax ay xërëm nag daal di ci jaamu yàlla tuddee ko ay hubal ak tuddee ko ay lu nekk kii moom deful loolu moom su jotal nga jege ma gi su jootu xol la ko def maqaama yonent yàlla Daawuda mu ngi noonu su jootu xol la ko def ndax yàlla moo wax ne xajuma ci asamaan xajuma ci suuf waaye xañ naa ci xolu doomu aadama bi léegi nag mu teewlu yàlla ci biir xolam te xol moo nekk loo xam ne mooy tax loo làmb ci yaram wi borom yëg ko yëg-yëgu yàlla ci xol lay déparé moo tax xol nag siru moo koy alimenté lan mooy siru mbóot la mooy mbóot luy mbóot du lu ñuy wax kon loolu nag moo wax ak yonent yàlla Daawuda ne ko da ngay caalit mu ne ko déedéet damay xol bii nga xam ne moo des pour ma santee la ko suñ ko laalee dootuma am lu mën a santee yàlla ne ko ni'mal abdu innahu awaab moo tax boo demee ci xàccante yi ñeent sant gi yàlla sant jaamam bi muy boobu noonu ni'mal abdu innahu awaab ni'mal abdu innahu awaab jaam bi baax na moo mën a muñ moo tax it am na aaya bu ci wàcc am na saar bu ci wàcc muy suuratu Hasri wal hasri inna l-insaana lafii xusrin illaa llaziina aamanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri maa ngi gëñ ci Hasri mooy tàkkusaan ne doomu aadama ku perte la saaba yi fekk julli woon nañ li yàgg-yàgg ñu jàpp ne ñoom ci lañ bokk ñu xaar aaya ji mu leeral mu ni illal lazina amano wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri muy lu dul ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla tey dénkante muñ ak dëgg muñ googu nag moom la yàlla taggee yent yàlla Daawuda yàlla nañ ci yàlla boole ci maqaam yu kaw yooyu ci barke Seex Tijaan barke Mawlana Seex Ibrahima